Salam TV. mooy bàkk ba. ci Salam TV. lépp luy actualité mbaa société. ci Salam TV. politique people revue de presse. wala diine adresse bi daal benn la. ci Salam TV. dina leen jox bis bu yàlla sàkk. ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm ak salaam ba tey rek mbokk yi ci suñu reportage fii ci Massalikul Jinaan mbokk yi ñu bëgg leen rek won li nga xamante ne mooy commission bi nga xamante ne moo yor lépp luy wàllu organisation fii ci Massalikul Jinaan jëm ci wàllu xéwal rawatina nag ñi nga xamante ñoo yor kaas yi xam ngeen ne tâches yi dañ ko départagé kenn kuréel gu nekk am na la nga saytu. ba tax na nag ñu bëgg leen rek won ñi nga xamante ne ñoo yor lépp lu wàllu kaas ndax ku wax weeru koor di nga wax café di nga wax kenkeliba di nga wax ak li ci aju en tout cas mu nekk nag liggéey bu am solo dinañ dénk suñu micro jawriñ gi wala jawriñ gi boog ak ñi mu àndal ñu wax ak yéen naka la ñu organiser mbir ñi naka lañ ko saytoo incha allahu taala gis ngeen kaas yu am solo yi niñ koy rangale mu rafet taaru lool mu murite bu baax a baax vraiment mu nekk liggéey bu am solo di nuyu taalibe yi fu waay mën a nekk di nuyu jullit yi biir réew mi ak biti réew mbokk yi topp leen ñu ànd ak yéen fii ci Massalikul Jinaan won leen li fi xew ci Salam TV. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax di la ñaanal jàmm salaam di nuyu ñi nga àndal ñëpp ñu bàyyi la nga présenté wu wax ñu yow yaay kan dañu mën nañu waxtaan incha allah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñi ziare mbokk taalibe yëpp rek di ziare kilifa gu mag gi fi nekkal sëriñ bi muy sëriñ Muntaxa Al Basir di ko ñaal yàlla yàggal ko fi lool. ba naal yi mu naal fas yéene liggéeyal Seexul Xaddim suñu borom àggaleel ko noonu nay def di siyaare sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall di ko ñaal moo di yàlla yàggal ko fi lool te di ko ñaal yàlla yàggal ko fi waaw ba yan bi mu yenu yàlla suñu borom yombalal ko ci barki maam Seeraayma Fall di siyaare kilifa diine yi kilifa aada yi yëpp rek bàyyiwuñ kenn naka noonu nag ñuy siyaare suñu imaam sëriñ Basiru Lo ak sëriñ Xaadim Lo te di leen jox seen wàccuwaay di siyaar tamit jëwriñ sëriñ Mbàkkiw Fay di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax di siyaar mbokk taalibe xidma bi bàyyiwuñu kenn jëwriñ sëriñ Abdou Dieng moom nañuy jiital ak jëwriñ soxna maam Jaara Fall ak bépp commission boo xam ne rek yaa ngi ci daara xidma Massalikul Jinaan ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay man nag ndongali Modou Sarr lañ ko wax section matériel ma ànd ko ak sëriñ Modou Tine ak sëriñ Saliou Guèye ak sëriñ Mbaye Guèye ak sëriñ Modou Ndiaye ak sëriñ Djili Thiaw ñun ñoo bokk section matériel yàlla dogal na sëñ Mut Tine mi mooy wàllum kaas yi moom nañ ko cërale mook sëriñ Saliou ak sëñ Mbaye mi chaque weeru koor wu jot ñoom ñoo ciy nekk ñu wéet nekk ci ñu wéetalu ko nekk ci xamuñu guddi na xamuñu naaj na saa bu waxtu wi jotee rek saa bu ko daara ji soxlaa rek ñoom ñi ngi ci ak yéen mbokk taalibe yi ñëw tamit di leen jàppale parfois waaye ñoom moom bu ñu wéetee daal ñi ngi ci sëñ Modou mi ak sëñ Saliou ak sëñ Mbaye mi daal saa bu lu mu wéet ak lu jumaa ji xumb ñoom ñi ngi ci kaas yi ndax moom loolu la leen sëriñ bi cërale man mi wàllu matériel bale ci biir sooro bi tamit ca laay ne di saytu lu deme ne bool yeeg palaat yeeg baraade yeeg yëpp ndax ku wax koor rek di nga wax ay matériel yoo xam ne jumtuwaayu koor lay doon ndax yàlla daa dogal koor gi moom dañuy togg ay xéewal fii ci Massalikul Jinaan suñ jógee ci wàllum café gi ñi ngi jëm ci wàllum reer bi su ko defee palaat yi gars yi soxla tamit daara ji soxla maa koy génnewaat joxaat leen ko suñ paree ñu yeesalaat ko delloo si waatul ma ko fi lay ne daal ba ay 0 heure nañ fiy jóge parfois léeg-léeg den fi ne sax ba 1 heure diiraa koor gi nag ñi ngi ñaal sunu kilifa gi nga xam ne mooy nekk ci daara xidma di sëriñ Abdou Dieng di ko ñaal yàlla sunu borom may ko ci ndam lu kawe ndax ñun moom wax dëgg yàlla liggéey Seex Xaadim moom li mu ñu jaral dafa bari képp koo xam ne daal yaa ngi ci daara ji maa ngi lay ñaanal sunu borom yàggal la wéral la ba lépp lu ñuy yéene ci liggéey bii ñu am ci lu kawe sunu njort te bañ cee gis sunu bopp yéen waa communication tamit ñu ngi leen di ñaanal yàlla sunu borom gën leen a yëkkati ba ca kaw ba fépp fu ngeen bëgg daara ji àgg fa daal yàlla sunu borom àggale ko fa ci njiitu sëriñ Modou Guèye ak sëriñ Mut Diouf mi nga xam ne ñoom nañ ko àndal ak soxna yi ku ci mel ne soxna Musli ak soxna Ami Faye
waaw ak bépp soxna boo xam ne yaa ngi communication daal ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen a kàttanal ba fépp fu ñu dégg télé yu mag yeeg rajo yi suñu borom àggale leen foofu mbaa ngeen dem fu gën a kayo foofu ci barke Seexul Xaddim ak ci barke weeru koor gi ñu nekk xanaa kay ma jox sëriñ Modou Tine mu sànni ci ay kàddoom waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax ku si nekk turam ak santam di jiital si siyaar bi Serigne Abdou Dieng jëwriñu xidma Masaalikul Jinaan di leen wax waaw liggéey bi moom nii la rek saa bu jotatee daal lu ñu jàppan nañ ko bàyyi daal ñëwul si liggéey bi ku nekk fa nga mën a jàpp nga jàpp si bu ko defee liggéey bi dina mën a dox waaye bu kenn nekk di seetaan fenn bu liggéey bi jotee daal ku nekk daal fa nga mën a jàpp rek jàpp ko rek bu ko defee mu gën a normal lu baax rek lañ bëgg lu baax kese lañuy wër moo tax yàlla dogal ñu dénk ñu lii rek ñu siy def suñu kéem tolluwaay kattan tey ñaan suñu borom defal ñu dëbbal ñu kattan ban mën a àggale suñu yéene yi rëy na si lool maa ngi jéglu bu baax kàddu yi ndax xam naa wax moom dama ko waxatul man na wax si mbooloo ci jox Sëriñ Saliou kon bu fekkee am na kàddu yi muy jàllale ci soof yàlla. waaw kon ñu dellusiwaat rek ci kàddu gi comme ni ma la ko mën a wax lii moom depuis mën naa bi jumaa ji ubbee ba léegi saa bu ndog yi café yeeg mburu yi pare reer baa ngi tege saa bu naafila bépp mbokk taali boo xam ne yaa ngi fii rek ci Masaalikul Jinaan yàlla dogal sa wërsëg nekk ci da nga ciy xewlu am na nag ñoo xam ne dañuy indi seen bool di ñaan reer pour yóbbu feneen ñooñu tamit bu ñu ñëwee ña fa ne ca waañ ma tamit dañ leen di tibbal ñu dem yóbbu fi nga xam ne fa leen bëgg a xewloo ñu xewlu fa waaye ñeneen ñi fi nekk tamit saa bu naafila ba pare rek dañuy tibbaade reer yi mbokk taali bi yëpp ku ci nee ñëw xewlu bu ko defee tamit bépp commission boo xam ne yaa ngi si daara ji ñenn ñi bala ñoo demit xewlu doo ko dem waaw loolu daal diiran jumaa ji àggee ba léegi ñi ngi ci waaw nag xanaa kay liggéey liñ ciy soññee daal mooy mbokk taali bi gën a takkaat laxasaay yi te gën a nàmmaat pas-pas yi bu baax ca xam ne kii liggéeyal dafa am fay muy Seexul Xaddim wax dëgg yàlla de jumaa ji li jëwriñ sëñ Mbàkke di wax rek bu doon kum neex nga dugg fi kon kenn du fi xaj waaye sëriñ bee tànn ay ñonam dugal fi kon nag bu yàlla dogalee ban tànn la boole ci liggéey boobu da nga ko war a gën a téye sa fukki loxo ak juróom te bañ dara yàqu ci ndax li sëñ Muntaxa di wax rek nañ ci nekk rek waaw liggéey sëriñ bi moom nañ ci nekk guddeeg bëccëg muy taw muy naat nañ ci nekk te xam na moom dong nañ fi amuñu fi leneen lu waaye def lu dul liggéey sëriñ Tuubaa yaa ngi nax sa bopp moo tax ne ñun de dañoo jaayante suñuy nelaw jaayante suñuy lal saa bu sëriñ bi wootee ñun lañ jàppoon lépp dañ koy bàyyi ñëw nekk ci daal liggéey bi daal dañoo toll foo xam ne daal mënuñu koo xam sax xanaa bis penc ba rek li ko sëriñ bay waxee rek nañ ci nekk rek bañ cee gis suñu bopp te saa buñ ci nekkee nañ jàpp ne daal luñ def tey daal mel na bu subaa defuñu woon dara démb ñun foofu lañ toll ci liggéey bi saa buñ xëyee liñ def tey fàtte nañ ko dañuy yaakaar ne defaguñ dara ñun daal fuñ bëgg a yóbbu liggéey bi daal ca kaw a kaw rek waaw ca kaw waaw. ñi ngi siyaare sëñ Modou Guèye mi bu baax nag wax dëgg yàlla mooy liggéey bi jox na ko pësteef bu baax mi ngi ciy def liggéey bu am solo boo xam ne sax des fois liggéey bi moom day yéem gaay sax ndax montage yi muy def macha allah day jaar yoon te tamit vidéo yi mu ciy boole set na wecc daal kon ñu ngi koy ñaar mooy suñu borom gën koo kàttan ba lii ñu ko dénk yàlla may ko ci lu kawe njortam ci barke Seexul Xadim yow it ñu ngi lay ziar baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaar yow yàlla yàggal la fi ba lépp loo xam ne yaa ngi koy saaku ci liggéey bi nga nekk suñu borom yombalal la ko ci barke Seexul Xadim jërëjëf kontaan nañ